Salaamaaleykum Mame Boye Diao naa def Diao li koy day bàyyi ak si jàmm loolu ma am nga 2 minutes ci sa temps 2 am nga merci wallaay asi Mame Boye Diao dama laa soxla bii ma yow dégg naa Macky Sall daf laa limoncé Mame Boye Diao Macky daf laa limoncé yaa walla asi Mame Boye Diao moo xooya mu yekk enfin bref Mame Boye dama laa gis vous voulez jouer ce qu'on appelle la carte de la victimisation ah damaa gis que ñu ne yow même jour ci lañ la limoncé ba pare interdit la stade c'est vrai carte victime da ngaa bëgg a nekk victime victimisé wu quoi walla asim du jàll yaay Mame Boye Diao xamul tax du jàll loolu yëpp am na fi ba pare limoncé Ousmane Sonko bañ ko limoncé yàgg na impôt et domaine yow nan lan la tere pour nga dugg ci stade dan la tere moom tere nañ ko julli ci jumaa sant ko benn jour dañ koo tere ñu pour nga julli jumaa wala mooy problème maanaam dafay xajul fii ak 2024 li Ousmane Sonko dund ko xaju fi wallaay Asim xaju fi am nañ victime ba pare wallaay Asim am nañ victime laay Ousmane Sonko li fi dund ci diggante 2021 ak léegi kenn mën koo dund fii ak élection yi xaju fi li mu fi waxee ak teg ko ci programme kenn mënu ko fay teg fii ak 2024 xaju fi ma lay xaju fi waay Mame Boye Diao moo xool ngeen day victimisé wu